asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi suivre seen groupe Khelcom communication seen site internet bu mag bii di Khelcom communication ngeen koo xamee ci couvrir li nga xam ne mooy événement religieux yi jotaayu jullit ñi rawatina murid yi waaye rawatina doxalinu Sëñ Saliou Mbacké ñu xamee ko ci aw taxawaayam kon nag bis bu set day mel ne li koy gën a jëmale kanam mooy luy gën a yeesal ak yaatal doxinu Cheikh Ahmadou Bamba. kooku mooy groupe Khelcom communication kon tey jii bu doon gisee sunu jotaay bii ñu taxaw ngeen xam ne ñu ngi ci buntu kër gu tedd ku màgg di Cheikh Saliou Mbacké ci benn fanu rajab ku ne benn fanu rajab sa xel day dem ci Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne mën naa ne boo doon am na bis ci jamono dañ naan benn fanu rajab la woon. demee nag ni ko sëñ Cheikh moom sëñ Saliou yàlla na fi yàgg lool te wér ak njabootu sëñ Saliou gépp di amalee ak donge yi mooy benn fanu rajab saa yu jotee dinañ ñëw fii ci kër sëñ Saliou tijji kees yi yëpp. tijji ko bi ñëpp mën a barkeelu waaye ñëpp mën a toog durus alquran ak xasida waaye jàng zikar comme ni ko sëriñ bi diglee comme ni ko Cheikh Saliou Mbacké daan defee kon seen site groupe Khelcom communication ànd ak yéen ci fii ci benn fan rajab ci kër Cheikh Saliou Mbacké gi ñu ànd ak yéen ci biir bu defee wan leen li nga xam ne mooy programme bi jërë ngeen jëf ñu ànd ak si caméra bi sëñ Massamba Lo waaye équipe Khelcom communication yi bépp ànd ak yéen ci benn fan rajab di benn fan rajab boo xam ne taarix la histoire la day mel ne bu turu Khelcom gii suñ turu site bii baatu Khelcom fa mu jógee di bërëb booba benn fan rajab bii la ko Cheikh Saliou Mbacké sañcoon kon nag loolu taarix la ci ñun yitti la ci ñun ñu war a ñëw wane li nga xam ne mooy benn fan rajab waaye rawatina fii ci kër Cheikh Saliou Mbacké yaa di wookat dëddu naa la yaa ma soof cam waa damay laaj gaynde moo foon ak i doomam rabbu xëy ñëw yóbbu seen nday fu nu daw jëm manu noo dox mina gun sax rabbu kaay ba ñi ngi ñooyo ak seeno lanu daa am waaye de tey du lo ay tey ndax ki dem tey lu ñu muñ suñu xol jooy sunu fiit dem jant daa soo digg njoolo ñépp jaaxle weewa feeñ na fasaleeral fu nu doxu jëm baddu yandil ak leer kay sedd ak ker loo ja dox leer ga neex lool ku ko muus xam sëñ Seex mi ku ko gis kay na sa xel dal moo di baayam raw na maasam yi du seen kem nanu déggoo ànd jàpp dem ci sëñ Seex ni ko noo ngi loxo yaa ngi yaa di baay am dunu daw tey dunu daay kay noo ngi fas jom te nga dallu magi bas yow ndax sa waaja loo ca wax mooy ku jëm géej yori koogam cey bu bis ba ñu teewe teg balaas ya ku mu jiitu doo fa peese moo ki gaayam bu ñu teewe Mustafa teew bu Yàlla teew Mustafa jox raaya Bamba mu ni sal am ñépp yemu Yàlla bu na ak am jom ku fi jaaroon jëm ci dunya dama la jox fi talag bal mas nga caafel donte as cam yow danga ñëw ramu dunya bi teral kay xusi woonit xataloonit ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki ànd groupe Khelcom communication ànd ak yéen rek ci benn fanu rajab bi nga xam ne moom lañ doon dundal fii ci kër Cheikh Saliou gi def ko ci anam bu mucc ayib ñu taxaw nag Baye Diouf mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci kër sëñ bi mu fi amee liggéey yu am solo ak taxawaay bu am solo doon sunu magum taalibe moo xam ne pëseef ak yaatal ñëpp rek moom la nekkee ci kër gi ñu jox ko rek nu mu gisee bis bi ak mbokk taalibe yi pas-pas bi ñu ànd ak ci liggéey bi bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi mbokk dëkkandoo yi. bés bi nga xam ne mooy bésu benn fan ci weeru rajab nga xam ne Sëñ Saliou moo ko doon defal boppam boo ki ñuy wax Adama Ñang wakkaana xaqan ak Baye Malick Ndiaye ak Baye Mbay fekk ko ci ne ñun de dañu doon def
benn fanu rajab di ko magal ren gi nag dañoo amoon cofeel ñëw ci yow taagu la ndax mën nañ ko defee ci kër gi sin bi ne ko ndax yéen a ko doon defal seen bopp ne waaw mu ne ko man de maa ko doon defal suma bopp to kenn fekku ma woon ci daaw ma ko woote itam waaye de bokk fu ngeen ko defee ci kër gi ànd naa ak yéen mën ngeen ko defee ci kër gi bi nga xam ne def nañ ko itam ci at yooyu ñoo ko defal seen bopp di ko defal seen bopp boo nga xam ne sin bi nelaw laqu na ñu continuer ko di ko def ba tey gii mu doon bés bu mag bu xam ne bu ñëwatee ñun yëpp dañ ci war a doli si Pastef bi fedale laxasaa yi to jublu ci li nga xam ne moom la fa sin bi bàyyi ndax bés bi mooy bés bi nga xam ne Sine Saalum ci boppam moom la gën a fonk ci bés yi nga xam ne moom la doon woote ginnaaw magal ak gamo ñett yooyu nag la amoon ñeenteel bi mooy tool ya bu wootee magal wootee gamo benn fanu rajab la ñu xaar ak tool yi ñett yooyu bu leen xosee ba woote rek tool yi lañ ci tegati kon mbokk yi bés bi bu ñëwatee ñun yëpp nañ ko yeggandoo to defe ko ni nga xam ne noonu la ko sin bi buggee bu ngeen ko defee de da ngeen ci dajeeg tawfeexu Sine Saliou ndax kenn ku nekk xam na ne Sine Saliou fi mu àgg ci xoli jaam yi passé na fi ñu taxaw nii kon nañ ci gën a góorgóorlu te ñaanal kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk suñu kanam ñu yàgg suñu kanam lool ca wer nañ fi yàgg lool ca wer at bi nga xam ne ñu ngi ci ak coow bi bari ci réew mi xëccoo bi ak ŋaayoo bi doo dara waralu ko ndax ku nekk bëgg a jël dara def ci pañam loolu danga moo xëccoo bi ak ŋaayoo bi yàlla ko suñu borom seddal te mu sedd guy ci barke Serigne Saliou. ne Serigne Cheikh jox nañu ndigal pour ñu ànd ak liggéey bi doxal benn fanu rajab bi wax dëgg yàlla am nañ ci contentement comme ni ñu koy joxee rek chaque jour ñu ciy kontaan wax dëgg yàlla ñu ànd def suñu délégation pour ñëw taaral bis bi durus xasida yi ba boole ko tamit wird bi ndax yaakaar naa Serigne Saliou moom xasida rek bëgg na ko lool ci xolam ñun waa fondation ànd jëfa Serigne Saliou ne dañoo am contentement ndax ñiñ fi fekk macha allah. waaw ñun waa zone Touba international waaw ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp tamit di jël nuyoo beeg lépp di ko teg ci loxo jëwriñ ñi rek jëwriñ Bàcc ak jëwriñ As Bamba Silla ak soxna Aïcha ak Badiane May ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar ndax ñoom ñëpp taxaw nañ. kitaabun asiisun saaduri ladul xannaam yubasirunil baaxin unaajihi waadaxoo bisikiril hakimin jaa bihin mursalun sannaam maalaawu musbil faydi maarawtihi xabaat mukabaadati saytaan walin sawal jinnaam ilaa man lahu kulli yati qad tawajjahat midaadi وأخلامي وقد كان لي منام يقود الحلم الغيب ربي محلمي إلى كالكلي فيدا يري لبس والمحنى سحوري وأغوامي قدر خير تاحة لمن بتوالي في حدا من بها يخنى توزيل أقلامي إلى الله حابدا بلا خلوة ولا وابقى كما أخنى عديات ربي غادت الأجر والرداء إلينا كما خطي يبا الحمر والمخنى jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou ñu ngi sant bu baax ci ndigalul tey li nga xam ne
macha allah dañ koo ànd ak suñu jëwriñ yi mooy jëwriñ Bàcc Saliou Ndiaye ak As Bamba Sylla nga xam ne Serigne Cheikh moo ñu ko joxoon macha allah ñu wéyee ndigal nag boo ci mbokki taaliba yëpp ñëpp jëw teew di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Saliou yàlla guddal fenam wéral ay cëram ba naal yi nga xam ne naal na ko liggéeyal suñu jàmbaar ji yàlla def si lu kawe njoxtam ci barkeb Serigne Saliou di santaat bu wér a wér di santaat mbokki taaliba yëpp ñun waa fondation ànd jëfal Serigne Saliou di santaat ñëpp nag di jaajëfal waa Khelcom communication macha allah di ñaan saalixaat yëpp rek ñu jéem a abonné ndax mu mën a jëm ca kanam. Serigne Saliou asalaamaaleykum maa ngi leen di ziyaare bu baax di rafetlu taxawaay bi ak ndigal li nga xam ne Serigne Cheikh jox nañu ko ñu ciy def suñu kéemtalaay kàttan heure bu ñu joxee ndigal rek wax dëgg yàlla ñoo ngi ci ndax murit moom ndigal rek. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Cheikh Baye Gol, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou Serigne Saliou bu yëglu woon du nu fi des wallahi kon nu dem mu des nax na nu moom kat ba ne fees luy des fi nun ku ni defal Serigne Saliou mi naa la mi tax na ñëpp gëm yàggam fi ak weeru këram bam tàmbalee baayu Serigne Cheikh bam tàmbalee nu gën a gëmu daal di dem tàggagul Serigne Saliou demam gi daal daa di si nun ma wax li tax mu di si nun danoo bëggoon mu des fi nun nu am ngërëm baam alal bu ko defee nu ami doom yëkkati leen andi ca moom mu defar baay defar ri doom lin me batoo ne ngi yegul Serigne Saliou alhamdulillahi ndagam ñu ñiinoo mujj ci ay loxoom te noo mujj tam caam xelam wallahi lii doy na nga ne. waaw jërë ngeen jëf mbokk yi àndoon ak groupe Khelcom communication ñu amoon mbégte mu yaa ànd ak sunu équipe yëpp ñëwoon fii ci kër Cheikh Saliou Mbacké doon dundal benn fan rajo bi nga xam ne sëriñ bi li mu fonkoon la ni ko mbokk yëpp waxe ginnaaw màggal ak gàmmu sëriñ bi benn bis bii la amoon boo xam ne si daana ko dundal fii ci këram gi nga xam ne dañ fiy ñëw jàng alxuraan jàng xasida def ay berne yendoo ka ba ngoon jot loolu lépp nag moom lañ doon indiloon moo xam kàddu yi ñu fi yëkkati yëpp di am solo groupe Khelcom communication di groupe boo xam ne si lépp loo xam ne xew na ci biir kër Serigne Saliou da ciy ànd ak yéen dem ba jeex tàkk moo taxoon tey jii mu dikk fii ci kër gi dundoo gi yéen benn fanu rajab bi ci anam go am solo ñuy sant bu baax équipe bi ñu àndaloon yëpp rek Cheikh Massamba Lo ci caméra bi Serigne Cheikh Touba Faye mi nga xam ne doon na def ay reportage ak mboolem ñi ñu àndaloon ñëpp rek ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw ñëpp ci fii nga xam ne mooy kër Serigne Saliou Mbacké jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.